asalaamaaleykum mbokk yi teel a alxames fukki fan ak ñett ci jumaadal ula muy weeru rakkaati gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp juróom-ñetti fan ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak ñett dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci alxames ji rafetul alxames ji nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci lott ak tàyyel ak nay ak màggat ak mbugalum bàmmeel allahumma inni a'udhu bika min al-'ajzi wal kasali wal bughli wal harami wa 'adabi al-qabr allahumma inni a'udhu bika min al-'ajzi wal kasali wal bughli wal harami wa 'adabi al-qabr xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne jox nañu ko ab cëram ci ñeewant jot na ab cëram ci yiw yi koo xam ne xañ nañu ko ab cëram ci ñeewant xañ nañu ko ab cëram ci yiw yi xadis bi at-Tirmidi yi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man utiya xassahu min ar-rifqi faqad utiya xassahu min al-xayr wa man xurima xassahu min ar-rifqi xurima xassahu min al-xayr axrajahu at-Tirmidi waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 6h01 di juróom benn waxtu yu tegal benn simili tisbaar 13h25 di benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom takkusaan 16h25 di ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom timis 18h41 di juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn gee 19h52 di juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dina fenk 7h15 di juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom di so 18h37 di juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom ñaar yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin